laal benn booy de. du laal kële. non kii sax mën na tane sax mais du laal benn booy. Dino Seras lay bëreel wala Ñag Mbaalo. waaw bu ñu bëggee ma géewal leen 1 million booy moo leen mën ñoom ñëpp bu paree nii nga si daan bu paree nii xaaral léegi. pare na la def ragale. waaw ñëwal. waaw looloo may laaj. kii du star. waaw kii du star du mbër. waaw yow kii du star. kii jaagatu añ la. waaye combat yi neexul dara. combat yi neexul dara ngay laal mu daw génn bi. kii du star du dara. mais ci loone waaw maa ngi nii rek. entraînement toog sangu ba set. jàpp sama njàmm. mais adversaire yi fuñ toll. fañ nekkoon rek. fan lañ nekkoon. waaw fañ nekkoon rek seen ruq ragal ba bëgg a dee toog. Zambala lan la adversaire di ragal ci moo ma jaaxal. nga bëgg démb ak Belende daan ko jël bu rëy adversaire taxaw ñenn ñaa ngi fi bëree ba seen combat taxawaat Zambala mu am combat. looloo ma jaaxal man. te gars yi ñu ngi fi amuñu combat. yan gars yi. bari na ñu war a bëree yéen xam ngeen leen yéen rek mën ngeen tëggal làmb yi yéen promoteur dañu leen war a jël ngeen di monter combat yi parce que yéen a gën a xam mbëri que gars yi parce que chaque lamb chaque dimanche yéen a ngi fi chaque samedi wala chaque dimanche yéen a ngi fi di topp lamb yi yéen xam ngeen ñi ma war a bëreel bu baax a baax a baax. mais instant bi ñi ñooy adversaire Zambala parce que nag Général Malika maa ngi ko dégg ba ci dee mu bëri daan combat sax dafa mel ne taxawaat na digganteem ak Forza. waaw loolu Forza sama diggante moom lañ dox ay promoteurs yu mag ñu ne dafa seer ñu ne Forza dafa seer li muy laaj sa diggante yow dafa bari tey ñooñu décroché combat Forza Général Malika waroon nañoo mën a décroché ko Forza Zambala mais Forza ci boppam moo daw combat dem jël Général Malika. Forza lan lay daw ci yow ku bëri Franc. looloo ma jaaxal. ndaanaan yu bëri lan lay daw ci yow. non kii ay Franc nga wax ay kii Zambala la comprendre nga kii Zambala la li ñu xool si man nag ba ngay daw loolu ñoom ñoo ko xam waaw. su diggante ak Général Malika dama déggoon gars yi doon ko coow lan mooy problème bi. Général Malika moom moo bëggul combat bi loolu laa jàpp. moom moo bëggul combat bi. lu tax bëggul combat bi. Général Malika moom laa waroon bëreel daaw laa waroon bëreel moom. daaw moo waroon bëreel moom. man jëloon naa avance Général Malika daaw laa waroon bëreel moom. léegi bi mu bëree daan déggoon naa ñu koy wax sa diggante ak moom yaa bëggul bëre ak moom wala moom moo la xeex noonu xeeb. waaw parce que nag. man maa gën a seer gars yi man promoteur moo tëgg damay bëgg a tëgg man promoteur dañ may woo chaque jour amu problème promoteur dèjà Baye Ndiaye rek mu ngi taxaw bëgg ma tëgg comprendre man promoteur moo tëgg da ngay fayam gars yi gënuñu maa seer maa ngi nekk mbooloo fuuf affaire leen. waaw boo ñëwee de côté bee day musul ci yow. ay fees kenn maa ngi nekk mbooloo maa ngi gën a saf lamb maa ngi daax a animé lamb maa ngi daax a fecc maa ngi daax a tuus maa ngi gën a saf forom. te boo jógee waa Mbaaw jóg. waaw Mbaaw kër Mbaye Fall Cambérène 10 Petit Mbaaw sax Mbaaw waaw man réew may topp may ñëw. bu ma si tëgg doo nga récc promoteur yi ma jël a tëgg lan ngay ah lan ngay wax adversaire ay tàmpat lañ dëkk bi dafa metti gars yi nañ jël avance yi ñu bëre ñun war nañoo mën a bëre ay ñaar ba ñetti combat saison bi mais da ngay bëre ren bala ngaa bëre di déwén ah loolu dafa metti gars yi dañoo war a ñëw ñu bëree. waaw dafa leer billaahi bii ñoom bu soxor bi la. gars yi dañoo war a jël avance bi ñu bëree. lan la ñuy daw si man. booy xool ñoom ñoo ma ëpp sax. mais Gris 2. gars yi moo nga teree neex. man défi yow ma kenn Ousseyn défi yow ma kenn. non mais dafa daan kii maam Cheikh Rafal défi yow ma kenn. non daan naa dégg nga naan jiw na ñëw ñu bëre. Gris 2 moo ngi andi ay polémique. Gris 2 moo ko teree neex. ñoo bokk plateau barki démb man moom Alioune Seye ñoom ñaar ñu bëgg a àggi moo plateau yi ma ne leen yéen ñaar kenn ku si nekk sama diggante ak yow moo gën a neex yéen ñaar ñii kon ama lu may dévier si mbër boo xool ñoom ñoo ma ëpp lees ñoo ma ëpp lépp lan la ñuy daw dañ ñëw ñu bëree. mais Gris naqare naa jëflante. waaye doo ma bàyyi man ma jàng bëree ku ne bëree ñoo ëpp Gris 2 fuuf ah man ma bëri ndoog ñoom usine doole bëri ñoom caaga fay bëri ñoom jame ah ba tey yemuñu. déggoo li ma la wax
Usine Doole bi ma ngay daan 2014 laa gi njëkk daan bi ma ngay daan sama premier combat dama ko ñëw ba taxaw dóor ko suuf te booba xale laa 2014 nan la Zambala jaaxal Gris 2 moo gën a xëy uta adversaire ay ma waay boo waxee mu ne gars yi ñemul waaw loolu peut-être ak ñu mu bëgg a bëreel ñoom mais man amul ku may dévier si lamb amul ku may moytu te amul mbër moo mënul daan ci àddina amul consoo googa moo yaag ñoom fu dàq dama kan ay ñoom Gris 2 ay Aline Seye ay ñoom Goro Sok non li ma ñi fi dàq bëre tamit nag ñooñu bëre ndoo ak ñoom li ma ñi ñuy wax naan Sénégal ñoo fi dàq bëre li ma ki nga naan Sénégal ki ñu naan Sénégal ñoo fi dàq bëre bu ñu bëggee ñu invité ma contact wala ma invité leen contact nga toog seetaat dañ leen di lancer depuis loolu doo ma bàyyi ñoom ñëpp amul kuy takk mbër si amul kuy takk ngemb si làmb ji dàq maa bëre amul lépp laay bëre moo bëggee dégg-dégg lépp mais dafa mel ni fi mu toll da nga commencé yëg sa bopp non non du koy affaire yi gis nga Sénégal fii parce que Zambala nag li doon Sénégal ñiy maye sax may ñu mu may ku waxul dañ lay fàtte foofu la réew mi toll li ñuy def nii baaxoo ñu di ko def parce que ñun tàmmuñu di ci estimé mbër mais fii la làmb ji toll làmb ji ku waxul ñu fàtte la adduna bi laay wax sax ku waxul ñu fàtte la gars yi nañ ñëw ñu bëre bàyyi boo duñ def Ousseyn billaahi penku laa jublu bëreegu ma si làmb ñi ma topp mbapat xam nañ li may wax bëreegu ma si làmb boo xoolee sama 3 combats yi mujj yi ñi ma bëre ni dama leen war ndox dama leen tegal pièce ñu dugg si ma war leen ndox damay naxanteex ñoom comprendre que bëreegu ma balaa mënoon gën a mën a balaa mënoon gën a war a mën a sama bëre ñu jox ma koo xam ne dañ naan kii moo Zambala moo ëpp Zambala moo ëpp doole wala moo xamal ko yan nga jàpp ne bu la joxee sa avance nga wane ci li nga mën wane ci li nekk ci yow dañ ma jox Aliou Seye numéro 2 wala jox ma Goro Sok mu wane ko ñeme nga lool billahi wallahi tan lan laa ragal si loolu Goro Sok xam na ma xam naa ko xamante nañ bu baax nan ngeen xamante naka ngeen xamante bëri nañ ba pat daan na ma daan naa ko maa ngi mujjee daan 2016 ma daan ko daaw jëg fii arène nationale xamante nañ bu baax kon fi mu toll nii daal su ma déggee Zambala avance bi bu wane boppam doy la xam daan ñaari avance dafa xew la dëgër mu ngi fi jël na Arafat bëreegul dañ ma jox la dëgër mais loolu yaa bañ ma waxoo parce que Serigne Sall dañ ma jox la dëgër moo wane ko loo mën ci moom mais baay bii du yooyu man baay yow amul mbër bu may jàppale du ma la daan billahi wallahi taala bu ma ko jàppale mais Zambala sa poulet dafa ñëw ba la dëgër mënu ci dara bala boo ñaa waaw mais boo ñaa ni mu ñëwee jour boobu lamb ji noonu rek la mënoon demee boo ñaa moo bëri lamb ji yëpp yéen si daan ngeen lamb ji bu baax a baax mais sa patron daa ñëw jàkkaarloo la dëgër xamul fu mu koy waaw loolu moo tax ma bëgg a ñëw boo ñaa sama patron la ñoo bokk école ñoo bokk classe muy suñu tanoor di suñu tête de file comprendre nga moom li mu échec noonu man damaa bëgg a ñëw réussir ko kon nag combat boobu ñoo ko préparé ndoom ak moom waaw moom xam na erreur bi mu def ba échec combat boobu noonu mais géej am na ñeneen ñoo ko mën a bëre ku dul la dëgër Aliou Seye ba ne amul combat ki sa bala daw na dem jël Guére ki sa bala mu bëre daan ñu war a bëre mu couragé mu dem jël ci Guére làmb ji mooy dund bi moo fi bari ak mbër yoo xam ne dañoo am sponsor mooy seen ménagère yi nga xamante ni ñooy monté combat yu mag yi di leen xaarloo di leen jox ay combat yu baax loolu mooy sponsor yi mbër dañoo am sponsor léegi. kon daal su ma déggee la dëgër moom ku la ko jox nga jël. barke Serigne Saliou Ba bu ma ko jox muy bëre moom tànk jëlee bu rëy arène nationale bi. ñu wàccaat ci booy. ma ne ko fay wàccaat ci booy. ñoo nga tere ne man amul ku mooy dëgg yow ma kenn yow kan nga dégg mu naan jox leen ma Zambala bi gars yi koy wan yëpp dañuy commune dañuy sóob parew ñu dañuy sóob ku ci joxoon avance bi da ngay delloo kontaan naa ci yow jaajëf maa la gën a kontaan